beta épisode 23 salaamaaleykum bëgg ngeen xam ndax Aïssata Kane mi moo jur Salimata waaw wala déet Père Ndiaga Thiam day yóbbu ki nga xam ne moom moo nekk Idy prison waaw wala déet laataa loolu ñu ñëw ci yaatal bi maa ngi lay demandé bu dee gan nga ci page bi nga abonné bës cloche de notification bi loolu dina waral bépp vidéo bu ñu dugal nga bokk ci ñu koy njëkk a jot nga amee suñu vidéo bi ba pare may ñu ay kër ci commentaire yi gars yi maximum ñu partagé ko bu nekkee lu ñu def neex na la daal ñu ngi lay demandé nga abonné amee vidéo bi ba pare partagé ko par 5 personnes di leen wax ne am nañ suñu deuxième chaîne mu ngi tudd 3S Plus daañu def lien bi ci suufu écran bi ba pare chaîne boobu noonu mën naa leen di wax ne lu bëri ci théâtre yi tamit dina fa daw ci analyse yi kon mën ngeen dem ngeen rejoindre ñu ci chaîne boobu noonu di 3S Plus moom it lu tax ñu créé ko nag du lenn lu bëgg affaire bi gën a yaatu ndax ku ne xam na ne chaîne bii di 3S TV bete rek lañ fi analyser ak série bi nga xam ne moom moo nekk série doomu baay alors que foofu nag am na différence yeneen série Aïssata Kane ndax moo jur Salimata nekk na question bu ñu bëri di laajte moom mii di Sasa sax tam na ba ci yaay ji mu laaj ko question bi ne ko ndax yow yaa ma jur man de question bi sax bokk naa si ñu koy laajte parce que mënuma imaginer yow sa yaay ji nga xam ne moom moo la sukk jur ak jur nu mu neexee Wolof Njaay nee na ku jur yërëm mais Aïssata Kane mi amut yërmande benn yoon ci ki nga xam ne moom moo nekk Sasa moo tax ma ne est-ce que Aïssata Kane mi moom moo jur ki nga xam ne moom moo nekk Sasa ndax imaginal yow nga jur sa doom mu am ko bëgg nga jël kooku noonu nga maye ko balaa loolu sax nga jël keneen nga forcé ko nga dem ci sëriñ nga dëddale ko tàqale xelam mi ba mu bëggantee ki nga xam ne moom bëggutoon kooku noonu mu dem ba ci biir loolu toj mu wëlbatiku nga may ko ki nga xam ne moom la bëgg carrément mu dem sëy nga jël téere bi nga xam ne moom moo war a tas sëyam nga yónni ko ci dàppe lalam ñi daal di ko fa def nga koy nëbbu téere boobu noonu ba pare ñu takkal koy wujj ak wujj nu mel Sénégal kuñ takkal wujj ku ne xam nga ne Sénégal fii boo tàgguwut sa sago dootoo am lu la neex amut lenn lu muy def lu toog di kokkali ki nga xam ne moom la ko ndeyale naan ko kon sa doom bi ndegete moom dañ ko takkal wujji loolu kon dafa nekk loo xam ne lu gaaw la lii bu ñu taxawee ci analyse ci lii nii nga xam ne mère Aïssata Kane moom mu ngi koy def loolu dina tax ñun ñu poser question que ni est-ce que moom mi moom moo jur Sasa vraiment Sasa daal di ko laaj ndax son papa daal dafa la forcer pour nga yar ma wala déet loolu nag dina nekk loo xam ne ñun mën naa am loolu sax bu amee ñun du ñu bett parce que man mosuma gis yaay ji yéesee comme nii parce que kii di mère Aïssata Kane bu nekkee moom moo jur Sasa dëggantaan dina ma jaaxal de parce que lii ku jur sa doom sax yéene doo ko yéenee lu mel nii en tout cas lii daal comme si moom doomu wujjam la moom mu yar ko boo leen xëyee bis daal nga dégg mère Aïssata Kane mi wax Sasa ne ko man duma sa yaay bu mu leen bett lii moom maa leen ko coow li amoon kër Issa Ndiaye nag ku jàpp ne coow lu jeex na wala ci biir kër ga rek la coow li am yaa ngi nax sa bopp coow li daal dina génn dam ba ci mbedd ma ndax gannaaw bi nga xam ne Issa Ndiaye topp na ki nga xam ne moo nekk Juma Thiam di ko traité baat bu nekk di ko wax lu ñaaw lu nekk di ko traité cakaak lu bon ak lu ne mu jàkk ko gannaaw bi nga xam ne moom mii di Juma Thiam sës na ci miir wiis bi daal di riposté ganaar sax boo ko toppee di ko dàqe bu sësee ci miir bi bu plongé sa kaw la jëm waxatuma laa doomu aadama ab nit njaay ni yow toujours nga koy toroxal ci biir nit ñi kooku bu sësee sa kaw lay jëm mu mel ni kii di Juma Thiam daal dina sës riposté daal di attaqué ki nga xam ne moo nekk Issa Ndiaye xamal ko ne ko même man bu nekkee ama ndaw sax takk nañ ma maa ngi sëy ute na ak yow mi nga xam ne da nga doon taxawaalu ba jur ay doom yoo xam ne bokkuñ papa mu mel ni moom mii di Juma Thiam sax boo xoolee li mu wax ki nga xam ne moom moo nekk mère Issa moo daaneel mère Issa ba nga xam ne loolu jàpp na ko mu nekk secret boo xam ne yaakaaroon na ne keneen du ko génnee waaye yaakaaroon na ne kenn xamu ko wala boog ñu bëri xamuñ ko kon mu mel ni secret boobu noonu kii di Juma Thiam daal dina ko génnee teg ko ci digg penc mi daal di weer ki nga xam ne moom moo nekk Issa Ndiaye donte la doom yi xam nañ ko waaye loolu ñoom dañuy bañ sax ku ko tudd waxuma la nga xam ne moom suyaan la ci kër gi kon tey buñ demee ba loolu daal di am moom mii di mère Issa dëgg dafa waroon defaraat toogaayam xool bu baax naka lay dëkkee ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk xale yi di goroom yi mais gis nañ ki nga xam ne moom moo nekk Xasa mu jël responsabilité am dëggantaan ne day génn kër gi dem wuti appartement man nag jàppoon naa ne Xasa bu génnee kër gi appartement
lay jël waaye ndegetoo ne ñoom kër Père Ndiaga Thiam dëggantaan fa lañ jubali moom ak ki nga xam ne moom moo nekk Juma Thiam. loolu nag waral tax ba mën a Idi dina tëdd prison bu amut saas ndax kii di Père Ndiaga Thiam digganteem ak Idi yaakaar naa benn yoon lañ dajeegum te daje boobu sax neexutoon kon deuxième daje bii ni ñu war a dajee kii di Père Ndiaga Thiam fan rek laa jàpp ne fa la ñu war a mën a dajee moom mooy ca commissariat ba ndax boo xoolee kii di Père Ndiaga Thiam moom yàgg na taxaw di wax ne Juma Thiam ku bëgg ma bëgg la bëggal Juma Thiam ku bëgg Juma Thiam ma bëgg la ku ko bañ ma bañ la ku bëgg ma bañ la bañal Juma Thiam ku bañ Juma Thiam man ma bañ la ba tax na ki nga xam ne moom moo nekk maam Codé sax boo xoolee temps yi nga xam ne xaw na neexoo ak Père Ndiaga Thiam parce que dafa taxaw carrément ne ko dama bëgg a jëndal ki nga xam ne moom moo nekk Juma te mu ko jëndal bari weeru or te kii di Père Ndiaga Thiam loolu bokk na li gën a rataxal digganteem ak ki nga xam ne moom moo nekk maam Codé ba tax na moom li mu waxoon rek ku bëgg mu bëgg la daal bëggal Juma Thiam ba tax na maam Codé xam na loolu moo tax mu pere pour rataxal digganteem ak Juma Thiam pour Père Ndiaga Thiam man ko gën a bëgg pour sëyam gën a mën a neex mu mën a def li mu bëgg a def waaye buñ fàttalikoo ne kii di maire Khoudia tamit moom ñëw na ci kër gi nee na moom dafa dëkk si parce que ñëwoon na mu ne day jël première wala mu jël deuxième waaye kër gee moom dootu fa toog parce que kër gi mooy këram ndax kër gi bi ko Père Ndiaga di tabax depuis fondement bi ba fi mu toll ñoom ñaar ñoo fa bokkoon nekk ba pare kër gee neen turu Juma Thiam moo fa nekk ndax Père Ndiaga yàgg na wax ne kër gee kër Juma Thiam kër gi tamit fi la ñëpp jëm si ndax lu tax ma wax loolu mooy maam Khoudia ñëw na te ki nga xam ne moom moo nekk Juma Thiam ak Xasa ñëw nañ ci kër gi nga xam ne moom moo nekk kër gu bees te kër gi niin moom moo nekk kër maam Codé bu leen ko fàtte kon maam Codé dafa mel ni dina daal di dëkkat léegi ak maam Ndiaga maam Khoudia Thiam ak Juma Thiam ak ki nga xam ne moom mooy Xasa moom it mu ñëw dëkk si fii comme dafa génn kër gee kër papaam ragal naa kon maam Ndiaga ak lu mu métti métti dina ko héberger donte la gis nañ mu koy attaqué di ko dóor waaye lenn rek moo tax mu koy attaqué di ko dóor parce que dañoo dóor ki nga xam ne moom moo nekk Juma Thiam te moom balaa meer xam kan moo dóor Juma Thiam foog mu réagir tamit loolu dañ ko nangul waaye gis nañ Juma Thiam di ko teggale naan ko bul dóor Xasa kon dafa mel ni ki nga xam ne moom moo nekk Idi na am sérieux problème kii di Alkali Sall moom sax dafa pere pour porter plainte ki nga xam ne moom moo nekk Idi waaye gëw ma ne Ma Khoudia Tall dina ko ci bàyyi parce que Ma Khoudia moom waxu plainte da koy bañ a dégg moom boo xoolee à chaque fois bu coow amee moom day arranger coow li pour coow li sedd ndax kii di doomam tamit boo xoolee Dieynaba Tall mu ngi sëy ci kër googu noonu tey buñ plainte Idi loolu sëy boobu mën na xaw a am yëngu-yëngu te bëggut am yëngu-yëngu am ci diggante Ibu ak ki nga xam ne moom moo nekk doomam bii di Dieynaba Tall loolu tax ba décision bi nga xam ne alkaali bëgg na ko jël Ma Khoudia Tall dina ko ci génnee ba mu set wecc waaye loolu taxut ki nga xam ne moom moo nekk Idi mucc parce que Idi même bu alkaali mu sedd tamit Père Ndiaga moom xam ngeen ne du bàyyi benn yoon mu sedd kon mu mel ni coow li jógaat na te goyan coow li dina nekk coow lu gën a rëy diggante Issa Ndiaye ak Mame bu Góor wala waaye bokk ci diggante famille yi ndax coow bi dina nekk coow bi gën a rëy ndax Xasa ci boppam dafa jotee ak Idi waaye Idi ci boppam dafa dóor ki nga xam ne moom ma nekk Juma Thiam Idi ci boppam dafa dóor ki nga xam ne moom ma nekk Juma Thiam Idi mim réew nag kenn dóortu jigéen Sénégal kenn dóortu fi jigéen waaw coow lu muy rëy mënoon nga ko calmer te doo dóor Juma Thiam ndax mënoon nga am maîtriser donte la sa yaay la doon waxal tamit waaye war nga mën a maîtriser ba nga xam ne yow doo ko def loo xam ne ëllëg da nga ko rëcc boo xoolee bi loolu amee ki nga xam ne moom moo nekk bii gi sax daal dina la attaqué wax la na la jigéen kenn du ko dóor ndax yow dof nga rek jigéen kenn du ko dóor tax bul xam loolu ci fekk ba loolu tax na kii di Dieynaba Tall waxoon na Idi tamit na ko di ñaanal yàlla bu si Mame Ndiaga jot waaye bis bu si Mame Ndiaga jotee rek bu boobaa Idi dina tël nga xam ne moom moo nekk prison bi kii di Dieynaba Tall waxoon na ko Ibu mu mel ni tey Mame Ndiaga jot na ci coow li kon ba fu muy mujj Mame Ndiaga moom day porte plainte loolu moom ala kulli haalin la waaw waaye te tamit dina attaqué dina riposter ragal naa tamit góoram bi mu génne war ko doy na waar en tout cas daal Idi xamal li nga def waaye bul xam lan moo la ciy xaar ndax dóor jabar jàmbur moom risque la ci mim réew rawatina ngay dóor jigéen ndax amul kenn koy dóor ko dul jigéen moom dóor ko ci mim réew loolu moom dafa jeex tàkk Sénégal kon képp koo xam ne yaa ngi dóor jigéen beeboo nga def prestation nga xam ne la ci fekk du sedd du yomb kon Idi mi wax naa leen ne Père Ndiaga Thiam du bàyyi benn yoon Idi muy traîner ci mbedd mi toroxal bi nga xam ne nag Père Ndiaga Thiam jox na ko ki nga xam ne moom moo nekk Daba Thiam loolu bu mu bett kenn parce que Daba Thiam dafa jël wax joo xam ne fii du place am mu waxee ko fi maanaam wax dafa jooy ñu ne ko ñu laaj ko looy jooy mu ne dañ maa wax te jotaguma mu jooyaat ñu laaj ko looy jooy mu ne dañ maa wax fu ma wartu waxee mu jooyaat beneen yoon ñu laaj ko looy jooy mu ne dañ maa wax fekk ma passé kii di Daba Thiam nag wax bi nga xam ne mu ngi koy wax Juma Thiam pour mu dellu ci sëyam ba yaakaar naa ne du heure yi la ko
ko war a wax waaye tamit du fii la ko war a waxee waroon na mën a toog ba gën a am libre waroon na bàyyi Juma Caam ba mu dal mu daal di wax ak moom kon bu boobaa li ko ci fekk nii du ko ci fekk waaye ñëw ci coow li ba pare wëlbatiku Juma Caam expliquer la li nga xam ne histoire bi noonu la demee nga wëlbatiku ne ko yow damal nga sëy nga toog c'est-à-dire yow da nga bëgg raylu ki nga xam ne moom moo nekk Juma Caam mu mel ni kon Père Ndiaga amaat na raison ci kaw ki nga xam ne moom moo nekk Daba Caam toujours mu leen di faral di wax na leen Juma Caam bëggu leen ko rawatina ki nga xam ne moom moo nekk Daba Caam ne ko yow da nga jur Juma Caam rek waaye bëgguloo ko te pourtant wax na ko dëgg de xas na ko ba fàttali ko démbam ne na ko yow fi nga jaar Juma Caam jaaru fa fi Issa Ndiaye jaar Juma Caam jaaru fa kon tey ji tey waroo taxawaay bi kii di Daba Caam nag man bettat na ma encore ndax position bi nga xam ne am na ko nii man foogoon naa ne position bi du ko am kon position bi nga xam ne am na ko nii nag position bu ma bett la moo taxit Père Ndiaga daal di ko jox li nga xam ne moo nekk toroxal Daba Caam nag bi Juma Caam tëddee ak xësa moom loolu waroon na ko jàngal lu bëree ndax moom position bi nga xam ne amoon na ko waaye moo taxit ba Père Ndiaga ne ko ndaw gi nga xam ne Juma Caam tëdd na ko am ko loolu danga ko añaanee parce que yow jot loo ko fa xaar ba pare en plus mu dem sëy ñi koy dóor ci kër gi ba pare mu ñëw nga ne ko dafa war a toog warul ñëw fi nga xam ne moom moo nekk ci kër gi kon Daba Caam position bi nga xam ne nii am na ko man de d'accord ma ci ak moom bu nekkee d'accord nga ci ak moom yow bindal ma ci commentaire fii bu nekkee d'accord ci ak moom dafal ma noo ci commentaire yi en tout cas génne ki nga xam ne Père Ndiaga génne na ko kii di Daba Caam ku ci kontaan rek may ko ay kër ci commentaire yi jaa ngeen jëf gars yi li moo nekkoon analyse boo xam ne bëggoon nañ ko indi partage ko ak yéen ñu lay demande nga abonné ci chaîne bi bës cloche de notification bi aimé vidéo bi maximum partage gars yi may ñu ay kër ci commentaire yi jaa ngeen jëf